loo bëgg ma rey ko. déedéet waxuma loolu dama bëgg rek mu bàyyi sama doom ñu fàtte ko kenn bañ koo lijjanteeti te aussi tamit kenn bañ a laaj fan la nekk bu boobaa. sëriñ bi reetaan benn reetaan bu ñàng mais avant ñoo dugg ci li nga xamante ne mooy histoire bi lii nag mooy partie 2 histoire bi bu fekkee bëgg nga seetaan partie 1 bi dugg ci chaîne bi nga dem nga seetaan ko voilà door a ñëw continuer seetaan li nga xamante ne mooy partie 2 bi pour mën a comprendre histoire bi nan la demee exactement nekk na histoire bu neex. gannaaw nag bi nga xamante ni wax nañ li ñu bëgg ki nga xamante ni moo di sëriñ bi reetaan benn reetaan bu ñàng ne ko li nga bëgg nag mën naa ko wante loo gis si àdduna dina am benn prix booy fay. ki nga xamante ni nag moo di yaayu jëkkëru ki nga xamante ni moo di awa nee na sëriñ bi man pare naa pour fay lépp loo xamante ni alal la lépp loo xamante ni takkaay la lépp loo xamante ni or la loo bëgg rek man pare naa pour def ko tant que laalul li nga xamante ni mooy sama famille. ki nga xamante ni mooy sëriñ bi nekk kon baax na li nga bëgg dina am ci noonu ci la génnee benn téere bu ñuul kuk ni ko téere bii nag danga koy jël nga ubbi benn gémmañu néew boo xamante ni kenn suulagu ko néew bu bees nga dugal ko ci yi nga ko bés buñ ko suulee niñ ko suulee noonu ba xam ne du ñëwaat ci àdduna noonu la ñëpp di fàtte ki nga xamante ni moo di awa ba ci jëkkëram ba ci yaayam di ko sukk jur sax dina fàtte ki nga xamante ni moo di awa complètement mu dof nekk ci mbedd yi di taxawaalu te kenn du ko lijjanti. ci noonu ki nga xamante ni moo di Yasmine nag di goro ki nga xamante ni moo di awa kontaan na daa dee ne nii sëriñ bi léegi nag lan laa lay fay ki nga xamante ne moo di sëriñ bi tontu na ko calmement ne ko demal ba def loolu ba pare boo ko defee ba pare nga ñëw dinaa la wax li nga xamante ni moom la jinne yi bëgg. ci noonu si la ne ko nii merci sëriñ bu mag bi merci kontaan naa trop mu daal di leen yuuxu léegi jug leen dem leen te boo leen di dem wane leen ginnaaw bu leen gersu nag bu leen gersu benn yoon. ci noonu nag bi ñu génn li nga xamante ni moo di àll bi ki nga xamante ni moo di Yasmine kontaan na nag di dox feer si boppam yaakaar ne li mu bëgg yëpp am na ko te fekk ne comprendre gul ne àdduna bi am na yoo xamante ni boo xësee ba dugg ci pour nga génn ci dina nekk lu méttee. ci noonu nag bi ñu yeggee ki nga xamante ni nag moo di Yasmine mi ngi toog ay semaine bu toogee lenn rek lay xalaat mooy nan lay def ba am néew bu bees bi nga xamante ni moo koy permettre mu def li nga xamante ni moo di liggéey bi. même guddi gi sax jëkkër yi day tëdd mu jóg toog si wetu laal bi di xalaat nan lay def ba am li nga xamante ni mooy néew bu bees pour mën a def li nga xamante ni moo di liggéey bi tàggaale ki nga xamante ni moo di awa ak doom ji. ci noonu nag ci beneen côté bi ki nga xamante ni moo di awa mu ngi nelaw ay nelaw yu neex ci wetu ki nga xamante ni moo di jëkkëram. ci noonu nag ci la jékki-jékki li nga xamante ni moo di téléphone am sonné mu jug bi mu jugee nag xool mu nekk ki nga xamante ni moo di yaayam mu jaaxle trop daal di décroché laaj ko lan la ki nga xamante ni moo di yaay ji ne ko awa du jàmm sa papa moo daal di def crise cardiaque ba instant yi mu ngi nii hôpital dañ kaa hospitalisé instant yi nag il faut nga ñibbise li nga xamante ni moo di Sénégal daal di coupé ki nga xamante ni nag moo di awa guddi googu nelawul ay jooy yu méttee la fanaanoo mais li muy jooy yëpp mu ngi sóoraale ki nga xamante ni moo di jëkkër ji pour bañ koo yee. ci noonu nag ki nga xamante ni moo di jëkkër ji nag yeew na ci li nga xamante ni mooy fajar gi pour julli ndax bu leen fàtte awa mooy chrétien mais ki nga xamante ni mooy jëkkër ji jullit la. ci noonu nag ci bii jëkkër ji jóg pour julli si la gis ki nga xamante ni moo di awa mu toog di jooy bëti xonk cur mu laaj ko lan la. ci noonu nag si la ki nga xamante ni moo di awa expliqué ko ne ko sama papa moo feebar ba ñu hospitalisé ko instant nag damaa war a dem li nga xamante ni moo di Sénégal. jëkkër ji ne ko kon baax na kon ñu ñaar ñooy ànd daa dee dem. ki nga xam ne mooy jabar ne ko déedéet yow toogal fii yow da ngaa am liggéey li la war dafa bëri ki nga xamante ni mooy jëkkër ji ne ko xalaatuma ko sa papa sama papa la ñu ñaar ñooy ànd dem. ci doon nag préparé wu nañu jël seeni valise di génn bi ñuy génn nag tase ki nga xamante ni mooy papa ak yaayam ci li nga xamante ni mooy buntu bi ki nga xamante ni nag moo di papa ji ak yaay ji laaj ko fan lañ jëm mu ne ko Sénégal laa jëm awal la yaayam woo dem mu ne ko papam dafa daanu crise cardiaque ba ñu hospitalisé ko moom la ñu bëgg dem pour xooli ko ki nga xamante ni moo di yaay ji ne ko mukk du ma la bàyyi yow kase ngay dem fële na le sa Sénégal ak peuple boobu ni ñu mel sénégalais ni ñu mel xalaatuma laa bàyyi yow kase ngay dem Sénégal. ci noonu ci la ko doom ji tontoo ne ko yaay décidé naa ba pare te damay dem ki nga xamante ni moo di yaay ne ko xalaatuma ko du ma la bàyyi yow kase nga dem kon man damay demaale. si noonu ci la ne ko waaw ok kon kaa ñu dem ci noonu nag ci lañ jëlee li nga xamante ni moo di avion jël Air Sénégal si noonu si lañ daal di yegsi si li nga xamante ni nag moo di aéroport bi ñu yegsee wàccaguñu sax ki nga xamante ni nag moo di yaay ji commencé def ay caprice am naan dëkk bi tàng na trop. ki nga xamante moo di doom ji ne ko instant nag xam nga ne si moment été lañ toll fépp a tàng yaay booy. ci noonu yaay ji si la ne nii
li moo tax kañ ñii ñu yor seen couleur peau yi nii tàngaay bi si loolu nag si la ko doom ji ne ko yaay commencé na ngir yàlla dimbali ñu. après nag Awa si la woowee ki nga xamante ne nag moo di yaayam ne ko yaay yegg si nañ aéroport est-ce que yéen a ngi hôpital ba tey wala yaay ji ne ko déedéet instant yii de ñibbi nañ kër ga. Awa ne ko nii ok kon baax na kon ñu ngi nii di ñëw kër ga yegg see nañ léegi aéroport xam naa dañuy jël taxi daal di ñëw kër ga. si noonu nag bi ñu yegsee ki nga xamante ni nag moo di Awa wàcc na seen buntu kër mais ki nga xamante ni moo di goro bi mu xoolee kër gi xam nga lan la wax doom ji kër gi xalaat ma fee fanaan hôtel laa jëm damay jël chambre hôtel fanaan foofu ki nga xamante ni moo di doom ji ne ko kon yow demal kase nga fanaan hôtel man fii laay nekk si kër gii nii mu ne ko nii kër gi xamante ni ay jinax sax bëgguñu fee dëkk. ci noonu si la ñu duggee bi ñu duggee nag ki nga xamante ni nag moo di Awa nuyoo na yaa ji dégg bat bi daw génn daa dee gis ki nga xamante ni moo di gorom bi daa dee kontaan ne ko waaw yéen de gëj naa leen gis depuis sa takku Awa bi fële sa Maroc dal leen ak jàmm kontaan naa trop. ci noonu nag si la ko Yasmine xoole benn xool boo xamante ni mën nañoo wax ne xoolu jéppi la daal di ko ñàkkal fayda tourné lijjantu ko sax tontuwul ki nga xamante ni nag moo di doom ji di jëkkëru Awa daal di na ko yaay wax nga dëgg de yàgg na trop mais li suñ devoir la rek ñu waroon fee ñëw bi ci noonu si la leen yëg si leen dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moo di kër gi. bi ñu duggee nag si leen jox li nga xamante ni mooy ay chaise kawsu si leen daal di jox li nga xamante ni mooy ay chaise kawsu ne leen toog leen. ci noonu nag kër gi ndawoon na trop mais set wecc ànd ak li nga xamante ni mooy hygiène de vie ci beneen côté bi nag ki nga xamante ni nag moo di papa Awa mu ngi fa tëdd sonnoon na trop moment yooyu dafa sonn ba mënu woon sax wax ki nga xamante nag moo di Awa ñëw na jël li nga xamante ni nag moo di loxo papa ji toog di jooy ay jooy yu méttee ki nga xamante nag moo di Yasmine di ki nga xamante ni moo di goro Awa moom nag mu ngi bàyyi xel bu baax a baax ki nga xamante ni mooy papa Awa mouvement yi muy def ak lépp lu xew ci li nga xamante ni mooy alentour yi mu ngi koy bàyyi xel mais tamit si bopp bi mu fa commencé di xalaat yu bon yoo xamante ni kenn mënu koo xalaat. ca guddi ga nag li nga xamante nag mooy situation ki nga xamante ni mooy papa Awa gën na grave gën na metti famille bi yëpp kenn mënatul tëdd kenn mënatul nelaw ñu ngi ëw ki nga xamante ni nag moo di papa ki nga xamante ni moo di Awa ku ci mel ni Awa yaayam ak rakk Awa bu ndaw bi Moussa ak jëkkëru Awa ak ki nga xamante ni mooy goro Awa bi ñu ngi ko wër ki nga xamante ni nag moo di paa bi nag depuis buñ ko hospitalisé ba tey mu ngi loon door a wax ci noonu si la ne ki nga xamante ni moo di Awa kontaan naa trop ci ñëw bi nga ñëw seet si ma Awa di jooy ay jooy yu metti si noonu si la tourné si li nga xamante ni moo di yaay Awa ne nii yaay Awa xam naa ne feebar bii nii du ma bàyyi ak bakken xam naa ne tôt ou tard damay wuyu ji li nga xamante ni mooy suñu borom mais li ma lay dénk rek mooy nga bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni mooy famille bi mais aussi tamit nga toppatoo bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Moussa xale bu ndaw xamul dara kon bàyyi ko xel bu baax a baax éducation ak lépp loo xamante ni dina ko def. ci noonu ci la jékki-jékki saa noppi waxatul ki nga xamante ni mooy papa Awa wuyu ji na ki nga xamante ni mooy suñu borom ci noonu ci la ki nga xamante ni moo di Awa jékki-jékki saa yëngal ko papa dangaa dem bàyyi ñu fi. ci noonu ci la jabar ji jooyee yuuxu ne wuy sama jëkkër ji dem na bàyyi ma ci la jël li nga xamante ni mooy sër bi nga xamante ni moo fa nekkoon daal di ko sàng ñu ne dañuy bàyyi ba xëy door koo yóbbu pour dem suuli ji ko. ki nga xamante ni nag mooy goro Awa Yasmine moom nag li mu bëggoon depuis daal dina koo am ci moment yooyu nag si la daal dee wax lii nii. C'est moi seule avec lui, je vais prier pour lui. Toute la nuit pour qu'il obtienne le royaume des cieux. ki nga xamante ni nag moo di yaay Awa nangul na ko ndax moment boobu noonu comme dafa ñàkkoon ki nga xamante ni moo di jëkkëram metti woon na trop ci moom ba lépp loo xamante ni mu ngi koy def du ko sax bàyyi xel ci noonu si la nangoo ki nga xamante ni nag moo di doom ji ne ko yaay lu tax nga bëgg koo def yow kese te ñun ñëpp ñu mën koo defandoo bàyyi ñun defandoo ko ñun ñëpp ki nga xamante ni nag moo di yaay si la insisté ne déedéet bàyyi leen man ma fanaan ak moom ñaanal ko. Awa si la waxee jëkkër ji bàyyi ko mu ñaanal ko comme moom loolu la bëgg ndax moment yooyu noonu pour Awa ki nga xamante ni nag moo di Yasmine di gorom voilà da kaa yërëm ci li nga xamante ni moom la papam dem
moo tax mu bëggoon a defal ki nga xamante ni moo di papam ay ñaan daa gëmoon ne kii li muy def dakaa def ndax yërmande ndax bëgg-bëgg moo tax mu bàyyi ko mu def ko ci noonu nag ci la ñoom ñëpp génnee daal di ko bàyyi ak li nga xamante ni moo di néeg bi mais buñ ko bàyyi ak li nga xamante ni moo di néeg bi si la daa dee génn li nga xamante ni mooy téere bi ko sëriñ bi joxoon daa dee jëm ci ki nga xamante ni mooy Papa Awa mais bi mu commencé dox jëm ci Papa Awa xelam commencé na koo yedd li ñuy wax na nit bu bonee rek bon na loolu moo daloon ki nga xamante ni mooy Yasmine di goro Awa gannaaw bi ko xel mi doon yedd moom terewul décidé na li mu décidé ba pare pour def ko ci noonu ci la doxee jubal ci li nga xamante ni mooy Papa Awa daal di ubbi li nga xamante ni moo di gémmañ gi daal see dugal li nga xamante ni moo di téere bi tëjaat ko mais bu mu defee loolu ba pare li nga xamante ni mooy néeg bi dafa mel ni genre saxaar bi moo ci am mu mel ni néeg bi dafa am li nga xamante ni mooy ay jinne ay esprit dañoo nekk di wër li nga xamante ni moo di neew bi ci noonu nag ki nga xamante ni nag moo di Yasmine di goro ki nga xamante ni moo di Awa tiit na trop trop sax ci noonu nag mënatul gëmm li nga xamante ni moo di ay bëtam ci noonu ci la toogee ba li nga xamante ni moo di asamaan set après si la ñu daadee dem pour jenc ki nga xamante ni nag moo di Papa Awa gannaaw nag biñ ko jencee ba pare lu étrange moo xew ki nga xamante ni mooy jëkkëru ki nga xamante ni moo di Awa dafa jékki-jékki saay rek bu max ki nga xamante ni moo di Awa mi nga xamante ni dafa jëloon loxoom koor ko ci loxo jëkkër ji ni waa li lan la nii lan moo xew yaay lan la ñuy def fii ki nga xamante ni nag moo di Awa jaxle ne ni waaw yaa ji ne ko dañu invité woon benn funérailles si la ñu ñëwoon ne mu ne ko yaay lan la ñuy def si funérailles yi kii téye woon sama loxo nii kan la sax ki nga xamante ni moo di Awa ne waaw man la sa jabar man la Awa mu ne waa yaay kii wax dof yi muy wax nii lan la ki nga xamante ni moo di yaay ji ne ko kii bàyyi ko foofu dafa dof ñëwul ñu dem suñu yoon ñii bàyyi leen foofu famille bi ci noonu nag ci la ki nga xamante ni moo di yaay Awa ne Awa wa yow tubaab yi nii lan la ñuy def fii xanaa yaa leen fi invité bu ñu nekk fii di def lii Awa gën a jaaxle te ne ko yaay yan tubaab yow kii sama jëkkër la ak sama goro yaay ji ne ko yow mbadu sa papa li mu gaañu nii moo tax nga commencé def lii nii dëgg la métti na trop mais àndal ak suñu borom nga muñ fii ñun ñëpp a fiy jógee mu ne yaay yow kii sama jëkkër la ñu ngi ma ko mayee Maroc nga ñëwoon ci li nga xamante ni moo di xew bi yow kii nii man moom ñoo fi ànd ñëw pour seeti sama papa bi mu feebaree pour yàlla suñu borom jël ko ñu àndoon ñëw ci li nga xamante ni moo di funérailles yi mu ne ko Awa yow nekkal nit dëgg la lii metti na dangaa ñàkk sa papa mais bul mu tax nga saalit bon jëkkër yow kañ nga am jëkkër yow Awa ci noonu nag ki nga xamante ni moo di Awa jaaxle na torop comprendre tul moom xamatul la xew moom jaaxle na mais teg si tamit tiit na trop en même temps ci noonu nag ci la ki nga xamante ni moo di Awa daal di topp ki nga xamante ni moo di jëkkër ji ak gorom ci noonu ci la ki nga xamante ni moo di goro bi arrêté benn taxi ci biñ génnee ki nga xamante ni moo di jëkkër ji ne ko yaay ñun bun dëkk lañu nekk nii ki nga xamante ni moo di yaay ji ne ko nii après loolu dinaa la ko expliquer ci noonu si yàlla Awa ñëwee ne ko yéen foo leen jëm ki nga xamante ni nag moo di jëkkër ji di jëntiw ko faalew ko ci noonu nag si la daadee dem bàyyi ki nga xamante ni moo di Awa moom rek ak wéetaayam ak douleuram ak jaxleem ki nga xamante ni nag moo di Awa mu ngi jooy ay jooy yu metti moment yooyu moom kese moo comprendre woon ñi ci des ñëpp kenn comprendre ndax ñëpp jooy Awa yi xam nga lan lañ jàpp mooy papam ji nga xamante ni moom la ñàkk moom lay jooy ki nga xamante ni mooy yaay nag ñëw na ba ci moom ne ko Awa dëgg la ñàkk nga pap mais man mi ñàkk naa jëkkër nañu muñ te xam ne yàlla ko dogal daal di si teg ne ko yow tubaab yi nga naan ni xam nga leen man xaw ma sax kan moo leen invité bi mu waxee loolu si la Awa gënee jooy gënee yooxu daal di ne ko yaay yow kii sama jëkkër la ñoo ànd démb ñëw fii moom ak yaayam jóge Maroc ñëw di seete sama papa def na 5 at bi ma takkee ak léegi ci noonu ki nga xamante ni moo di yaay ji tiit na ubbi bëti ne ko Awa yow da ngaa commencé dof gannaaw bi nga ñàkkee sa papa ci noonu ci la ko yaay ji ne ko ñëwal ñu dem yow ma yóbbu la ci làbbe bi ci noonu nag Awa amoon na lu ko metti trop nangul woon gëm li nga xamante ni moo xew ndax lan li nga xamante ni moo di liggéey bi jàpp na képp koo xamante ni
xamoon nga ne ki nga xamante ni moo di Awa am na jëkkër wala sëy na fàtte nga ko. moom mësul sëy, mu mel ni moom mësul am jëkkër, mu mel ni moom mësul xam li nga xamante ni moo di góor wala mësul xamante ki nga xamante ni moo di jëkkëram. ndax lan li nga xamante ni moo di liggéey bi nag moo commencé jàpp wala boog jàpp na. histoire bi nag dañ koy dédicacé ñenn si ñi nga xamante ni ñooy suñu abonné yi. ku ci mel ni Ndak Thiam, Badara Loum, Ndey Soxna, Ndey Fatou Ndiaye, Mame Diarra Fall, Ibrahima Sidibé, Kumbista Diouf, Kumba Jogaan, Seer Puy et à la fin Mariama Ba. di leen wax ne rek yéen ñi bëgg chaque vidéo ñu leen di defal dédicace commentaire leen ci li nga xamante ni moo di vidéo bi fan ngeen nekk. bu fekkee yéen a ngi Sénégal def leen ban raison ngeen nekk, mën ngeen bind exemple Mati de Dakar, Moussa de Thiès, genre voilà pour bu ko defee ñu leen dédicacer chaque vidéo parce que dañ leen bëgg rendre li nga xamante ni moom ngeen ñuy jox. voilà di leen wax merci ci abonné yi, merci ci aimé yi, merci ci commentaire yi. ñu continuer li nga xam mooy histoire bi. ki nga xamante ni nag moo di Yasmine ak ki nga xamante ni moo di doom ji gannaaw bi ñu toogee ci li nga xamante ni mooy aéroport bi pour xaar li nga xamante ni moo di vol bi, ki nga xamante ni nag moo di doom ji nag jaaxle na trop ndax moom xamul lan lay def foofu noonu. mu laajat yaay ji waa ñun lan la ñuy def fii yaay moo tax ñu ñëw fii. ki nga xamante ni moo di yaay ji nag daal di nooyuwaat ànd ak calme bu doy mu ni lépp normal ne ko wax naa la sama benn xarit moom invité woon ci li nga xamante ni mooy ay funérailles jëkkëram bi may ñëw ma ne la pour nga gunge ma ñu ñaar ñu ànd. ki nga xamante ni nag moo di doom ji moom jaxle na ba tey mënu comprendre, mu ngi jéem a xalaat mais ba tey dara ñëwul. ci noonu nag si la ne ko nii bul wax dara nag sa pap ndax bi may ñëw fii tàgguwuma ko. doom ji ne ko lu tax mu ne ko parce que programme wu ma ko woon, aussi tamit bëgguma woon di ko sonal ci loo xamante ni jariñul dara. ci noonu si la doom ji ne ko waaw baax na, mais doom ji au fond de lui am na lu muy sentir. moom xam na ne am na lu manqué, comme si que benn nit boo xamante ni dangaa manqué mais xamul kan la, mënul wax kan la exactement. ci noonu nag si lañ daal di yegsi si li nga xamante ni moo di kër gi, ku ci nekk daal di jubal si li nga xamante ni mooy seen népp pour daal di sangu. moment yooyu nag ki nga xamante ni moo di jëkkëram moom mu ngi tëddoon doon nelaw comme moom chaque samedi danaa naajee yeewu. ci noonu nag si la tëddee nelaw ba 11h. bi mu nelawee ba 11h daal di yeewu, bu mu yeewoo daal di gis ki nga xamante ni moo di jabar ji Yasmine ci wetam mu toog. mu ne ko yow daa mel ni daal démb journée bi yëpp gisuma la. ki nga xamante ni nag moo di jabar ji ne ko waaw wax nga dëgg démb journée bi yëpp gisoo ma ndax damaa demoon mariage mais bi ma ñibbisee damaa ñëw fekk la ngay nelaw moo tax. ci noonu nag ci la jëkkër ji ne ko ah waa kon baax na. ci beneen côté bi ki nga xamante ni moo di doom ji bi mu sangoo ba génn daal di ubbi li nga xamante ni nag moo di armoire bi daal di gis ay li nga xamante ni mooy yëre jigéen. demaat ci li nga xamante ni moo di coiffeuse bi fekk fa ay maquillage ak ay bijoux jigéen mu daal di jaaxle trop. ci noonu si la solee yëre daal di wàcc dem si suuf fekk ki nga xamante ni moo di yaayam ci salle bi ne ko yaay lan moo xew sama armoire la ubbi fekk fa ay yëre jigéen yaay coiffeuse bi ma fekk fa ay maquillage ak li nga xamante ni nag moo di ay takkaayu jigéen. ki nga xamante ni nag moo di yaay ji moom fàtte woon na détail yépp mais noonu si xel mi si la daal di wax ne lépp loo xamante ni ki nga xamante ni moo di Awa bàyyi na ko fi loo xamante ni war na mën a tax ñu fàttale ko xaaral ma jëm koo dindi débrasser ko fi jële ko fi carrément. mais si biir xolam nag mu ngi kontaan xam ne moom li mu bëggoon nag am na ko. ci beneen côté ba ki nga xamante ni nag moo di Awa mu ngi daal di toog ci benn ruxu di jooy ay jooy yu metti mais ki nga xamante ni nag moo di goro bi moom dafa xamul ne li nga xamante ni moo di dëgg kenn mënu ko nëbb day yàgg trop mais dina feeñ te bés bu feeñee lépp lu mu fekkoon ci yoonam dina ko yaax daa dee dem. Awa lan la nar a daj ci àddunaam avant lii yëpp di dañ. ki nga xamante ni moo di goroom tamit lan mooy conséquences yi nga xamante ni moo koy xaar ci li nga xamante ni moom la def. loolu yëpp nañ ko andi ci li nga xamante ni moo di partie 3 bi. partie 3 bi nar na neex trop boo bëggee nag partie 3 bi demal ci commentaire nga bind partie 3 aimé vidéo bi partagé ko mais si tamit bu fekkee abonné woo nañ jàppale bu baax a baax di leen wax jërëjëf ci teewlu bi ngeen ñu teewlu.